Merci beaucoup, chers journalistes, d'avoir répondu aussi massivement à cette invitation à la conférence de presse du collectif citoyen Union Langue. Et cette conférence de presse s'intient dans le contexte que vous avez tous, le contexte où le collectif citoyen Union Langue est en train de dérouler un plan d'action avec diverses activités. Et notamment ces derniers jours, on a beaucoup travaillé sur la proximité, sur le travail de proximité auprès des citoyens sénégalais. Aller les rencontrer où ils sont, que ce soit dans les marchés, dans les grandes artères, pour discuter avec eux de cette décision injustifiée qu'eux-mêmes n'acceptent pas, mais en même temps pour partager avec eux des informations liées aux raquettes d'État qui est en train d'être dont le citoyen sénégalais consommateur de la Sénélec est victime. Et vous avez vu tout ce qui s'est passé le samedi dernier quand Union Langue a voulu entamer les choses au niveau de l'axe SAM, avenue Blaise Diagne, Sandaga, avec la police qui a été malheureusement encore manipulé par le pouvoir politique pour essayer de stopper cette manifestation que nous avions commencé dans les respects des lois et règlements du pays, c'est-à-dire les distributions de flyers. Et vous avez vu, pour vraiment nous conformer à ces lois et règlements, nous avions tenu à ne pas être nombreux, à ce qu'il n'y ait pas de foule. On était des groupes de 2, maximum 3 personnes. Et vous avez vu tout ce qui s'en est suivi avec le garde à vue de 48 heures. Une quinzaine de membres du collectif. Mais cela ne nous a pas fait reculer parce que nous avons compris que c'était un précédent dangereux. Si on avait laissé faire, Macky Sall allait nous retourner à la période de la clandestinité où les gens n'avaient plus le droit de distribuer des flyers, ou des Sénégalais même. Il pourra aller jusqu'à ce que même pour lire un journal, il faut demander une autorisation. Donc il fallait faire face à ça. Et les Sénégalais ont fait face à ça hier. Vous avez vu les distributions de flyers à travers le slogan Flyers Pepto. On puisse se faire à Dakar et un peu partout sans eux. Les citoyens, ils sont matures. C'est eux qui sont en retard sur le peuple sénégalais. Mais les citoyens, ils sont matures. Donc, on poursuit. Nous sommes aussi dans le contexte où vous avez vu nos camarades étaient détenus. Tout le monde a été libéré sauf lui. Et hier en réunion, on le disait, en fait, on a même du mal à se féliciter, même nos camarades de Nitoutek hier. On avait du mal quand des camarades sortent de prison, des parents. D'habitude, c'est un peu la joie. Mais hier, on n'a pas pu avoir cette joie-là. Même eux qui n'ont pas pu avoir cette joie-là. Parce qu'il y a un parmi nous qui est resté en prison et de façon injuste et de façon. Et ceci n'est que le fruit d'un acharnement sur une personne. Un État, un gouvernement qui fait dans du règlement de compte avec un honnête citoyen. Je dis bien un honnête citoyen. Ce n'est pas pour rien si à l'unanimité les Sénégalais ont dit que Guy Marius Sagna était l'homme de l'année. Et cet homme de l'année, il ne faut pas se retrouver en prison. Donc nous sommes aussi dans ce contexte-là, dans ce contexte où le combat va s'intensifier davantage à travers ce qu'on va annoncer sur cette conférence. Donc, après le scénario de la fausse alerte au terrorisme qui s'est soldé par un échec cuisant du pouvoir, car Guy Marius n'était pas l'auteur du communiqué, n'avait pas partagé le communiqué du FRAPP, n'était pas sous le président et n'était pas aussi la personne morale du FRAPP, le pouvoir en place était dans l'impasse de son complot. Ainsi, depuis des mois, ils étaient à la recherche d'un prétexte pour museler le camarade Guy Marius Sagna. Maintenant, ils se réfugient derrière un prétexte fallacieux pour le maintenir en prison. Pour preuve, tous ceux qui étaient avec lui devant les grilles du palais sont libérés par vagues successives. Ces 8 camarades étaient arrêtés uniquement pour couvrir l'objectif d'écarter Guy Marius Sagna de sa mission d'éveil des consciences. Nos avocats ont démontré avec brio qu'en droit sénégalais, rien ne justifie le maintien de Guy Marius Sagna en prison, car au regard de la loi, toutes les conditions sont aujourd'hui réunies
pour qu'il obtienne la liberté provisoire fait une infraction. Guy Marius Sagna a été entendu dans le fond du dossier, lui et ses co-accusés, par le juge d'instruction. Tous se sont prononcés sur les faits qui leur sont reprochés et qu'ils ont contestés. Guy Marius est régulièrement domicilié, donc il y a une garantie de représentation. Chaque fois que la justice aura besoin de lui, de le convoquer. Il n'y a aucun risque de collision avec ses co-inculpés car tous ont été entendus. Sa détention n'est pas nécessaire. De la vérité. Le prétendu trouble à l'ordre public évoqué lors de cette manifestation du 29 novembre n'est qu'une pure invention du pouvoir car les manifestants du parti au pouvoir avaient manifesté devant le palais et certains même avaient escaladé les grilles. Donc il est clair que rien en droit ne justifie la détention de Guy Marius Sagna. Ceci étant dit, la détention du camarade Guy Marius Sagna est purement politique. Macky Sall, après son projet de réduire l'opposition sénégalaise à sa plus simple expression, s'attaque aux mouvements citoyens qui prennent les revendications d'un peuple abusé et meurtri par un racket des maigres moyens qui lui restent. Guy Marius, symbole de la résistance contre l'impérialisme et non le bradage de nos ressources naturelles, est le deuxième victime, après Kémy Séba, de l'injonction donnée par Emmanuel Macron au pseudo-président de l'Afrique de l'Ouest. En effet, Emmanuel Macron avait appelé les dirigeants africains lors de son déplacement au Niger à adopter une position plus ferme sur les sentiments supposés anti-français. Après son arrestation arbitraire, d'être une victime de ce système téléguidé. Jusqu'en prison, ses droits sont bafoués. Isolé tel un terroriste, les visites lui sont pour la plupart interdites. C'est pourquoi, pour manifester nos soutiens indéfectibles, le collectif citoyen Non Langue appelle toutes les Sénégalaises et les Sénégalais à se rendre dès demain, vendredi, au tribunal pour se faire délivrer un permis de visite. Le combat pour la libération de Guy Marius Sagna et l'annulation de la hausse frauduleuse et injustifiée des tarifs de l'électricité sera accentué. Non Langue a entamé un large programme de sensibilisation, ponctué de visites de proximité. collectif Non Langue di ko tàmbalee ci li ñuy wax rek bu kii sàngoo deru bëy liñ naan liñ doon takkal ku mel ni suñu waa ji Guy Marius Sagna doon ko ji mbirum terroriste ak yi ni mel tey li xew wane na ni loolu ñu doon wax lépp dara amul ñoom dañoo am seen programme ñëw bu wépp Guy Marius Sagna ndax day dérange ci kaw loolu lii mën a firndeel loolu mooy le 29 janvier bii passé dañu jàpp suñuy 8 camarades ñoom ñëpp bàyyi nañ leen te ni ñu leen bàyyee ñun ñëpp gis nañ ko injustice bu leer la bu ñëpp mën a teg tey kiñ ci soxla woon dafa leer mooy Guy Marius Sagna moom ba léegi ñu ngi ko téye ci kaso bi te bu ngeen seetloo mos nañ ko fi jëñ ak en tant que terroriste ay mbirum terroriste ak yu ni mel bu ngeen fàttalikoo ci jamonoy Coupe d'Afrique jàpp nañ ci Guy Marius Sagna di wut ay motifs yu teg ci kaw biñ demee ba ci bisu finalu Coupe d'Afrique bi ñu jël ko ci lañ ko defee loolu yëpp nag état bi di def sénégalais yi war nañ ci bàyyi xel liñ ci war a jàng mooy dañu yor état boo xam ni ñi ñuy doxalee population ay naxante la te loolu war nañ ko comprendre parce que bu fekkoon Guy Marius Sagna dérangé wu loolu yëpp du leen si fekk nit ki boo ko jàppee mu am ay motifs yoo ko mën a téye dafa simple da nga koy jël rek dugal ci kaso bi motif yaa ngi fi
doo am loo ci wax mais bu ngeen seetee boobu ba léegi nguuru Sénégal noonu rek lay doxale day jàpp ay nit di leen denc ci kaso bi sans aucun motif te loolu dafa war a denc ci réew mi ci kaw loolu ñu ngi leen di wax ni Sénégalais yi seen bopp ñoom ñoo war a jug fajal seen bopp li xew ci réew mi tey Guy Marius Sagna day déranger ndax bu ngeen seetloo Emmanuel Macron waxoon na fi ne ñi nga xam ni tey ñooy jug di songu ay intérêt France seen gouvernement yi nañ wax ak ñoom parce que ñoom ñooy signé ak ñoom ay contrat yoo xam ni ñoo war a alerter seeni doomu réew waaye ñu xam ni contrat yooyu ñuy signé baaxul ci sénégalais yi baaxul ci africain yi ñu mel ni ñoom Guy Marius Sagna ak Kémi Séba loolu la ñuy dénoncé saa su ne ci loolu nag lañ nekk loolu tey moo waral collectif ñoo lànk taxaw di lànk loolu lépp nga xam ni suñu état yi ñu ngi koy def muy complot ci diggante état yi ak yeneen i état jëm ci ak seen i askan te loolu duñ ko nangu en 2020 lañ nekk am na ci loo xam ni sénégalais yi mënatuñ koo mënatuñoo nangu ay njiitu réew taxaw di signé ay contrat yoo xam ni di def ay magul yoo xam ni seen doowu population yi ñu toog ne cell duñ ci ne cell moo tax collectif ñoo lànk jamono yi yëpp ñu ngi teg ay activités yoo xam ni ginnaaw bi ñu jugee ci manifestation yi ñu doon def nga xam ni troisième âge bi yëpp fekk si nañ ñu ci loolu ndax li ñu leen di leeralal mooy mbirum courant bi nga xam ni état bi dafa ni day yokk courant pour yóbbu ko ci dëkk yi gën a sori te loolu ñun ñëpp gis nañ ni loolu du objectif seen objectif mooy dañoo am gap boo xam ni ñoom ñoo ko indi ci trésor public bu Sénégal te ñoom ñoo jël alalu réew mi fooyee ba noppi bëgg ko jëlaat suñuy poos loolu nag population bi dina ci jug te duñ ko seetaan li gën a pire mooy bu fekkoon dañ nañu dañ koy yokk ci 10% rek yem ñu ne leen waaw waaye 10% yooyu sénégalais yëpp xam nañ ni romb nañ mën naa ni 100% dañuy dagg sénégalais yi ci prix de l'électricité biñ ne dañ koy yokk loolu moo tax ñoo lànk di xeex te gis ngeen xeex boobu ñoom seen bopp dem nañ ba xam ni carrément mënatuñ téye nit ñi ndax seen dëgg lañ nekk moo tax bi ñu lancé flyers tëb gis ngeen ni dañoo génn fii police bi di dal suñu kaw ay policiers yoo xam ne déjà ay civil lañ ñëw di arrêté les citoyens yi nga xam ñooy marche te amuñu ci wàll amuñu droit def loolu bi ñu riposté ci loolu li ci xew duñu leen ko wax jàppoon nañ ñu fi téye ñu mais bi ñu riposté ci loolu gis ngeen ni carrément ñu ngi ciy dellu ginnaaw ndax bërki démb di ñu génnee jàpp nañ ku mel ni kilifa waaye dañ ko mujj bàyyiwaat ndax ñoom ñi ngi koy sant ñu koy def xam nañ ni sax liñ leen di sant c'est illégal te réew lañ nekk moo xam ne dafa am ay charte yoo xam ne moo tënk réew mi ci lépp lu fi waay def te waroo ko def am na loi boo xam ni moom la ñuy teg sa kanam ne la lii moo tax ñu mënu la jàpp waaye dañuy jàpp nit ñi sans motif loolu nag bu ngeen ko gisee mooy dañ naan ku aj da ngay bañ ko téel ñu duñu seetaan loolu ci kaw loolu collectif ñoo lànk xam ngeen ni tey flyers fépp lañ lancé am na itinéraire yu ñu jëloon démb am na itinéraire tam yu nekk suñu kanam ñu leen fàttali tam ne ku mel ni waa suñu mbokk yi nga xam ñoo nekk Tëngéej ñu ngi waajal ñoom it seen manifestation vendredi di ci woon ñëpp ñu teewe ko te loolu lañ nar a continuer ci Sénégal yëpp ba ci àddina bu ngeen xoolee flyers yi ñuy distribuer ba ci àddina yëpp yéen a gis Sénégalais yi di jug di dem di ko déposer ay di distribuer ay flyers di alerter opinion bi di leen wax ni carrément arnaque la boo xam seen population moo koy def seen kaw di wax ni Guy Marius Sagna dinaa ñëwaat ci moom day déranger bu ngeen xoolee démb lañ libéré suñu ñaari camarades ku mel ni Leuz Tek Fallou Seck ak Ousmane Sarr ñun ñi nekkoon foofu di leen xaar ñun sax suñu xol neexul bu ngeen xoolee Fallou Seck ñi ko xam lépp xam ni c'est un jeune brillant koo xam ni dafa am xadar mais bi mu génnee démb yaramam daa dee parce que li ñuy wax mooy mënumaa génn bàyyi Guy Marius Sagna ci biir parce que kon nag donc nit bu dëgg valeur ak Frapp France Dégage SNP FDS ak ñi bokkoon ci collectif bi nga xam ni ba laataa ñoo lànk bi di taxaw ñoom ñëpp ñoo demoon pale ba léegi ñu ngi taxaw di soutenir ñoo lànk nekk ci biir ñoo lànk taxaw di xeex injustice yi nga xam ne moo am ci réew di yëgal sénégalais yi ne leen mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam président Macky Sall bi ñu koy fal di ko jox suñu réew en 2012
lii moo taxoon ñu jox ko réew mi ay injustice la woon te injustice dafa war a dakk ci réew Sénégal en 2020 vraiment war nañ dépasser fi ñu toll tey. ci distribution de flyers yi nga xam ni nekk nañ ci le 25 janvier prochain samedi bii di ñëw rond-point Liberté 6 marché Grand Yoff lañ koy defee rond-point Liberté 6 marché Grand Yoff mais di wax ni tam aussi le vendredi 31 le vendredi 31 2020 marche bi nga xam ni war nañ ko def mu ngi itinéraire bi ñu ngi ko jàpp avenue Cheikh Anta Diop ak poste Midi di ci woo Sénégalais yëpp di leen wax ni Sénégal ñoo ko bokk journalistes yi yéen sax ñu ngi leen di invité ci marche yi ngeen di ñëw yor seen caméra sol ñoo lànk taxaw ndax li ñuy xeex yéen ñëpp ciy gis seen bopp maa ngi leen di gërëm di leen sant.